bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa salatuhu wa salamuhu ala sayyidil anbiya wa ala alihi wa sahabatihi al awfiya wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil liqa mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mën a nekk rek ci àdduna bi maa ngi leen di nuyu bi gën a tedd gën a sell gën a yell muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di del siwaat ci kartanal yàlla rek di sant yàlla mi ñu sant nañ ko ragal dëggi ragal sant ñu bu ñu dee mukk lu dul ba nekk nañ di jullit moom moomu bind ñu ñun ñëpp ñu soqee ko ci benn bakkan muy suñ maam Adama mu soqi ca sayyidatuna Hawa soqee ca ñoom ñaar ñooña koo fi gisati rek muy nit sant ñu moom mooma ñi lentalante ci aw turam ñu taxawee bokk gi yàlla boole ñu digal nañu nañ ko ragal tey wax ju jub kon de dana yéwénal suñ mbir yëpp jéggal ñu suñuy bàkkaar te moom daal képp ku ko topp yonantoom bi rek da nga texe li gën a dëggu ci wax yëpp mooy téeréeb yàlla bi di alquran mbooleem njub yi bu ci gën mooy njubi yonantu bi mbir yëpp yi ci gën a bon mooy yuñ sos ya lépp luñ sos lu amul sëslaay ci sariya di rey sunna bid'a la bépp bid'a sànkote la bépp sànkote borom safara la ko jëmee alquran laa bëgg a saf ak yow mi may déglu mi nga xam ne lottal gi mu lottal jaami yàlla yi ci lépp la lottal nañu ñun mbooleem mbindee fi yàlla yi ci mbiram bind gi yàlla bind akwaan yi liñ ci mën a gis ak luñ mënta gis yëpp bind ga rek ak lottal la alquran ñëw ñettali ko ci nettalin wu lottale ak bind ak doomu aadama ak bind gi bind gàncax yi ni ko alquran nettalee ak lottal la ak bind gi bind njanaaw yi ak yent yi ci suuf yi ak mala yi animaux yi waaye solo gi muy solo lu fàddu loolu ak lottal la waaye nag tasriya gi mu def muy yoonal gi rëdd yoonu sariya ci nu ñuy wéetalee yàlla nu ñuy jullee nu ñuy wooree nu ñuy joxe asaka nu ñuy ajee xamul mel ne xel mu mën rëdd loola ak ni ko alquran nettalee ku dul yàlla rek mi bàyyee ko alquran lottal na ñëpp ci teg gi mu teg iqtisadiya muy mbiram économique
wallahi ku ci jël njàngaleem alquran doo ñàkk doo am benn jafe-jafe la ci alquran wax mbooleem ñi seen xam-xam màcc ci wàllu économique seen xel xeggagut ca loola luñ foo ne trouvé nañ ko rek fekk na alquran waxoon na ko bu yàgg alquran a man ñëpp ci ixtisaab waaye tamit mbiram lekk yi nam gën a sellee nam gën a amee vitamine ak dañ koy war a lekkee ak jamono dañ koy lekk lu ci médecine avancé ba foo ne wax na dara rek fekk alquran waxoon na ko bu yàgg waaye protection tamit protéger sa bopp balaa yenn jàngoro yeeg musiba yi yegg ci yow muy wiqaaya li ci alquran xam wax ko ci ba tey lottal na sax médecin yi waaye nag mbiram médecine li ci alquran wax ak lim ci trouvé kenn mësu ko gis mbiram luga nag boo seetee baat yi alquran niroo gi ak xuute gi dafa lay yéem kon daal alquran nekkul téere bu lottal mbindeef yi ci benn façon déedéet téere bu lottal mbindeef yi yëpp la ci façon yëpp rek baraas boo ca jël boo ko toppee rek ak bu mën a doon ba nga foo ne yow man nga ca dara xam nga ca dara rek fekk na alquran nag sa kanam taxaw di la xaar loo daw ba foo ne trouvé nga lu bees rek fekk alquran waxoon na ko bu yàgg moom daal di wér te wóor daal mooy lim ne rek sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid rek mooy wax ja danaa leen wan samay kawteef ci gox yi bu ngeen ko xoolee gis ko bu ngeen ko dégloo dégg ko bu ngeen ko lambee daj ko danaa leen wan samay miracle ci seen bopp ci bind gi ma leen bind ak seen taxawaay ak na ngeen mel ak seen jëflante ak seen i xel ak seen i lépp da ngeen yëg ne man yàlla rek may yàlla waay loolu ma ngi ca suratu Fusila ayab 53 su ko defee nag alquran mi le buur bi ko andee jërëxéem di buur bi nga xam ne moo feeñal kawteefam yi ci mbindeefam yi moo tegtale ak màggaayam ci li mu keree moo ñu xamal màggaayam ga waaye moo ñaax mbooleem jaamam yi nañu settantal ay kawteefam feeñal kartanam ci tabax ak ci mabbu feeñal kartanam ci defar ak ci yàq moo tax ma ne unzuru maada fi samawati wal ard wallahi xool leen ngeen gëstu ji li ma leen dëxëñal ci juróom-ñaari asamaan yi ak juróom-ñaari suuf loola ma nga ca suratu Yunus ayab 101 moo tax daal texe na ku settantal waaye tamit mucc na képp kuy xalaat waaye at mi na képp koo xam ne xuus nga ci géej xam-xam yi alquran yile di ca féey kooka daal am na gañmaa bu mag a mag a mag a mag waaye nag bu yàlla ne unzuru maada fi samawati wal ard dafa bëgg a wax ne yaa arbabal ghaflati uzkuru wa yaa ahlal i'raadi uxduru waaye yéen ñi nga xam ne yéenay borom ak sàggan fàttaliku leen yéen ñi borom ak dëddu teewlu leen te ngeen teewlu seen borom yéen ñi sàgganee xéewali yàlla yi sant leen yéen ñi nuur ki seen bànneex moytandiku leen ko te ngeen muñ te xam ne àdduna pont la bu naqaree traversé kon nag na ngeen ko jéggi su ko defee su ngeen ko jéggee rek yàlla mën na leen a dimbale ci lu bari alquran mi ngi waaree di feeñal ak fàttali ci yéen moo tax mu ne fa zakkir bil qur'ani man yaxaafu waidi yow yonantu bi waaral nit ñi ta nga teg waarate wa ci alquran waaye nag ka cay mën a jariñu mooy képp ku ragal sumay tëkku bokk na ci waaree alquran yi le ruyal weñ ni mu dëgëree aayaat yoo xam ne mi ngi ci boo ko jàngee mën naa ruyal sa weñ ak xol googa noona ndax waa rek alquran dafay ruyal weñ ay dégg yu bees mi ngi ci yoo xam ne jamono ju nekk nga mën ko caa gendeeku walil fuhumi fihi kull lahzatin mi ngi ci zajrun jadid waaye tamit walil qulubi nayra kulla yawmin bihi iidun gayra an alghafila yatluhu wala yastafid fa zakkir bil qur'ani man yaxaafu
waidi kon nag alquran a ngóog mën na laa jural ay dégg yu bees yu lay jural ak jàjjeeku ci jamono june mën naa leeral sa xol bu tilim bile sooy teewlu tëkku yàlla ya ca ne ki sàggan nag mën na di ko jàng waaye du ca jëriñu quran daal day nooyal xol yi alquran bii nga xam ne yàllaa ngi wax sax suñ ko tegoon ci kaw dog yi sax mu mokk law anzalna hadha alqurana ala jabalin la raaytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyati llah wa tilka al amsal nadribuha linnas kon loolu jar na bàyyi xel alquran mi le ala kulli haal téere la bopp yàlla nañu ko yàlla yenki wal ñu dégg ko nam ko yenki walee woon gaa yu baax ya xee ñu ci téereem bile nam ca xeexee woon gaa yu tedd yu sell ya bu ko defee nag ndax ñu dugg ca la saahir ba waxoon yaa munsilal ayaati wal furqaani bayni wa baynaka xurmatul qur'aani yàlla nañu ko ca yàlla defal téere la boo xam ne nag boo ko settantalee amul lenn luy science di trouver rek mu wér loolu ba alquran tuddoon na ko bu yàgg lii cosaanal suuf cosaanal asamaan ak suuf ak teqalikoo giñ teqalikoo benn taqut ci sa morom bi science demee ba trouver loola foo ne trouver na dara nekk alquran waxoon na ko bu yàgg ne awalam yara alladina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan waaye na fa fatahnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuna bu njëkk ba suuf ak asamaan dañoo kolewoo woon takkaloo yàlla teqale leen amatul benn bu ci kolewu ca moromam benn bu ci nekk rek da ngaa facc wali sa morom fekk na booba asamaan cosaanam saxaar la woon asamaan dafa takkaloo woon ak suuf yàlla tag bul bi teqale leen moo tax loola bu ñu demee tey tabaarakallaahu benn borom xam-xam bu Amérique dem ba trouver loola foo ne wax na dara ñu ne ko toppal file indi woo lu bees lii ngay wax bi ko alquran waxee ak léegi kenn xamut kañ la woon moo tax kon bi ba mu toogee naan hal sami'ta an nadriyati darbati alkawniyati alkubra foo ne wax na dara ak wakalatul fadaai al amerikiyati naasan takshifu zahirata duxaani alkawniyi baada itlaqiha lil markabati alfadaiyati kuvi ñu la ko loolu de bi ko alquran waxee léegi ay téeméeri seekal la waxoo fi tus ay seekal maanaam ay téeméeri xat la moo tax ulamaaw falaki yu na yi dañuy wax sosoog kawnu bi li ko doree ci juróom-ñaari milliards ci ay xat jëm ba ci fukki milliards ak ñett ci ay xat jàpp loolu ci idaaratu tayraan ak fadaayil amerikiyati waaye fekk na bi alquran di wax loola ak di ko wax kenn xamut kañ la woon kon awalam yara lazina kafaru anna samawati wal arda
kaanataa ratqan fa fatahnaahumaa wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay'in hayyin afalaa yu'minuuna moo jiitu loolu ñuy bëgg a wax. waaye tamit bi alquran di wax ne summa stawaa ila samaa'i wa hiya duxaanun fa qaala lahaa wa lil ardi itiyaa tawan aw karhan qaalataa aataynaa taa'i'iina suratu Fussilat aaya 11. kon bu ñu demee ba saxal duqaaniyatul ard duqaaniyatul sama ñoom njëkk yàlla di bind juróom-ñaari asamaan ak suuf yi fekk na alquran tuddoon na maarifil insaaniya yooyu yëpp ci wasfu boo xam ne lu yéeme la lu ëpp junne ak ñeenti téeméer ci summa stawaa ila samaa'i wa hiya duxaanun. kon mënuñoo andi lu bees lu ñu mën a trouver lu dul ba alquran tuddoon na ko suñu mën a doon ci wàllu science. moo tax docteur Rougir bokk na ci borom xam-xam yi gën a màgg ci Amérique ci wàllu falak ba muy wax loolu ñu ne ko toppal file lii ngay wax lépp alquran waxoon na ko bu yàgg. laajoon nañ a Cheikh Abdul Majid Asandaniyu moo laajoon docteur Farouk Baz cosaanal asamaan ak cosaanal biddiw yi mu ne ko hal huwa duqaan ndax saxar la woon mu ne kama qaala summa stawaa ila samaa'i wa hiya duqaanun. docteur Farouk Baz wax ko ne ko suñu wàccee ci weer wi tabaarakallaahu ba vérifier biddiw yeeg la ca aju danañ gis ne daal loolu ngeen wax lu wér a wér la waaye xamuñu woon ne alquran waxoon na ko bu yàgg. Ibnu Abbas noonu la ko ëndee tamit ci tafsiram ba wax ko cosaanal asamaan ak suuf. waaye tamit bi alquran di wax asamaan ittisaa'u samaa'i asamaan ni muy gën di yàkkalikoo di gën di yaatu ñoom ñi dem alhamdulillah ba jamono gi ñuy door di wax loolu naan asamaan si dafa yàkkalikoo ni ci am waxay topp leen fële ñu ko alquran wax yàgg na wa samaa banaynaahaa bi aydin wa inna la muusi'uuna loolu yàgg na di suratu Zaariyaat aya 47 boo demee da nga ko ci fekk. kon alhamdulilah ñu ngi jéggalu soñ mi rek kon nag yàlla ngoog lii science jàpp ne da ko trouvé muy lu bees da ko alquran waxee lu yàgg la yàlla ñu yàlla fayal boppam fayal ñu yonent bi yàlla déggaloo ñu tamit alquran ndax mi ngi xam le ne asamaan dafa nekkoon lu ñuul kukk lëndëm mu ne asamaan nekk lu ñuy leeral ci bëccëg yi jàpp ne li koy leeral ñoom ñi foo ne hal tuniru nujum asama ndax biddiw yi ñooy leeral asamaan ak li alquran wa axtasha laylaha docteur Rougir mooy wax ci ñuul ak asamaan ji ak lëndëmam ji ba muy wax loolu di ko posé question fekk yàlla waxoon na ca bu yàgg a antum ashaddu xalqan amis samaa'u banaaha rafa'a samkaha fa sawaaha wa axtasha laylaha wa axraja duhaaha kon settantalal baatab wa axtasa moo oxtesal te mooy lëndëmal laylaha guddeem ga maanaam anna li samaa'i laylan xaasan yaxtalifu an laylil ardi lu mel ni asamaan dafa am guddi boppam gum jagoo gu wuteeg guddeeg suuf
lu tax mu andi baatab axtasha maanaam buy tegtale maanaam aslama raxma anna kullan minhuma yadullu ala al-islam yaani maanaa aslama su ko defee nag da nga waxee loolu déglu li sa borom xam-xam yi wax mu ne science dafa trouvé ne asamaan dafa am guddeeg boppam lëndëm ak boppam gu wuteeg guddi gi ñuy dund ñun buñ nekkee ci kaw suuf ñu naan tey dafa lëndëm boo demoon ba ci biir asamaan ngay door a xam ne yaa ngi door a dugg ci lëndëm nga nekk foofa ak lëndëm gi nekk fii ñuy dund duñu benn moo tax yàlla ba mu tuddee mu ne rafaa samkaha fa sawaaha ne wa axtasha laylaha jël guddi ga moo lëndëmal guddeem ga guddi googa nag di asamaan lëndëmam ga bokkut ak lëndëm giñ xam ñu koy dund fii ci kaw suuf googa du moroma moo tax baatam axtasha moom la appliqué su ko defee tamit wa axraja duhaaha comme ni nga xamante ne fii bëccëg ci suuf si dafa am leer ak boppam gu wuteeg bëccëg leeram nga nekk ca kaw asamaan kon loolu nag borom xam-xam yi américain ñoo demoon ba trouvé loola fon trouvé nañ lu bees ne ndeke guddi gi nekk ci kaw asamaan lëndamaay googa bokkut ak guddi gi nekk ci biir suuf ci kaw suuf fii lëndamaay gi googu moo ko gën a foor gën koo tar gën koo ñuul gën koo kukk lu ëpp ay téeméer junne yoon foo ne wax nañ dara mu ne topp leen fi de loolu bi ko alquran waxee léegi ëpp na junne xat ak lu teg te ci ñetti baat rek la ko réglé wa axtasha laylaha rek ñaari baat rek sax la ñaari baat rek fekk na waxoon na ko bu yàgg. kon nag docteur Rogis bi nga xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllu fëlëk bañ ko waxee loolu dafa mujj xéemu ci yàlla xam ne daal dëgg yàlla rek mooy yàlla waaye tamit asamaan yi nekk gi nekk di juróom-ñaar ndax hal hunaaka haqqan sab'u samaawaat asamaan ndax juróom-ñaar lañ te loolu la yàlla tudd léegi nag science dafa dem ba trouvé ne asamaan yi juróom-ñaar lañ ñoom bañ ko trouvé sax yàggut docteur Robis ne ko trouvé ci la bokk mu foo ne ndeke asamaan duñ benn ñaar ñett ba juróom-ñaar la mu foo ne ënna xam-xam bu bees mu ne ko toppal fi de bi ko alquran waxee ne asamaan yi juróom-ñaar la ak léegi ëpp na maanaam junne at ak lu teg ne wa laqad xalaqnaa fawqakum sab'a taraa'iqa wa ma kunna anil xalqi gaafiliina waxaat ne allazi xalaqa sab'a samaawatin tibaaqa ma tara fi xalqi rahmani min tafawutin farji'il basara hal tara min futurin suratul mulki aaya ñett ak ba muy wax ne alam taraw kayfa xalaqa allahu sab'a samawatin tibaaqa kañ la wa banayna fawqakum sab'an shidaadan lii lépp yàlla nga koy tudd ci téeréem bi di tekki ne asamaan yi juróom-ñaar lañ kon yéen trouvé wu leen dara lu bees yi da ngeen a tardé bu ngeen jàngoon alquran da ngeen teel a xam loola boo demoon ci xale yi nàmp sax ci lislaam xam nañ ne asamaan yi juróom-ñaar lañ te dara xamuñu ko lu wax alquran kon trouvé leen dara lu bees waaye tamit ñu dem ba trouvé ne asamaa zaatu raja'i asamaan dafay delluti tuddee nañ ko asamaan ci alquran ci turwile ak lan lay delluti xam nga tey science dafa dem ba trouvé ne boo demoon ba ca kaw nga sànni suuf si dafa amee acier li nga sànni suuf si moo koy xëcc waaye nag bu demoon ba gën a jege asamaan ci muy mujj xëcc loola nga sànni woon waaye fekk yaa ngi koy sànni yu mën a dellu si rek fekk na suuf dafa am jaati bi moo koy xëcc ñoom nag bañ foogee ne xam wax loolu foog nga trouvé lu bees ñu ne topp leen fi la bi alquran di wax ne wasamaa'i zaati raj'i dafa yàgg di raj'i gi nag mufassiruuna yu njëkk yi ñu ngi koy fijjee taw bi maanaam muy niir yi nga xam ne moo ëmb
taw bi xam-xam bu bees bi seex ne zaati raji ay turjoxu buxaarul maa i mataran mooy ne coolooli ndox mi nekk ci suuf muy géej gi dafa am ay coolool yu yéeg ci kaw yooya nag buñ demee ba ca kaw mooy mujj soppeeku aw niir woowa mujj soppeeku ab taw léegi nag ñoom loolu la demoon ba science trouvé ko foog ne lu bees la ñu ne leen ba ko alquran waxee ñaari bar rek la zaati raji la wax ay turjoxu buxaarul maa i mataran wa turjoxal ajsaamu bil jaasibiyati al ardiyati wa turjoxal amwaaj loolu di ko alquran waxee bu yàgg la kon wa samaayi zaati raji kon dëgg-dëgg yàlla daal téeréem bile bàyyiwul dara moo ko waxal boppam wallahi ma faratna fil kitaabi min shay tamit li yàlla di wax ne asamaan ñoom tubaab yi bi ñu yéegee ci asamaan si dañoo fekk mu am taar rafet yàlla nga ko taaralee ay biddiw ñu dem ba gis yooya ni asamaan rafeteeg biddiw lañ ko caqal ñu ñëw di ko nettali bind ci ay téere yu dul jeex ñu ne leen topp leen fi de ba alquran waxee loola kenn xamul kañ la afala yanzuru ila samaa'i fawqahum kayfa banaynaha wa sayyadnaha wa ma laha min furujin wal arda madannaha wa alqayna fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij ni yàlla taaralee suuf si ci ay gàncax yu ca sax couleur ya wuutee noonu la taaralee asamaan si ci ay biddiw yu rafet di tàkk li ngeen wax foo ne lu bees la duhut lu bees di ko alquran waxee léegi kenn xamul kañ la ëpp na fukki seekal waaye malakootu samaa yi te mooy yaatug asamaan ak lim ak aflaaq yi nekk ci asamaan ñoom dem nañ ba trouvé ko waaye foo ne wax nañ lu bees fekk bi alquran di wax ne inna fi ixtilaafi leyli wan nahaari wa ma xalaqa allahu fi samawati wal ard la ayatin li qawmin yattaquuna suratu yunus aya 6 kañ la woon kenn xamut loolu kañ la ko yàlla waxoon mu yàgg lool waaye tàggat gi yàlla tàggat li nekk ci asamaan tabarakallahu mboolem lu ca nekk tàggat na ko asamaan nekk na ci yu ñu tàggat ñeexal la yow doomu aadama ji ndax xam nga ne su fekkoon ne génn na li nekk ci asamaan si ci ay njëriñ la tàggat dafa nekk wallahi li ko noon nga xal ko xanaa xamoo ne tu taxutoo nag tàggat ak yàlla ci mbir yi de yow doo mën a dund ci kaw tiig bi mais yàlla la ko tàggatal ba pare nga nekk fii te du la jëriñ te du la wàññi dara loolu ñu foogoon ne wax nañ lu bees waaye fekk bi yàlla di wax ne wa saxara lakum maa fi samawati wa maa fi l ardi jamian minhu inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkaruna suratu jaasiya aya 13 loolu kenn xamul kañ la xoon te loolu ayaat yu bëri yuy tegtale tàggat ak yàlla ci asamaan ak ya fa ne ak tàggat ak yàlla ci suuf seeg lim ëmb waaye bu ñu bàyyi woon ak moom mu toroxal ñu duñ ko mën a dund yooya dañ koy trouvé ñoom fekk na yàlla waxoon na ko bu yàgg waaye timit asamaan dafa am ay daaba yu fa dëkk comme ni biir géej gi amee ay daaba jën yaak gaynde géej ak ya ca aju ni kaw suuf si amee ay daaba yu ciy dund fas yeeg xar yeeg bëy yeeg ak rabi àll yi loolu tamit science dem na ba trouvé ko waaye ba mu koy trouvé nag foo ne wax na lu bees ñu leen topp leen file dañuy alquran di jàngal ne am na ay daaba yu nekk ci asamaan si comme niñ nekkee ci kaw suuf si yàgg na di walillahi yasjudu maa fi samawati wa maa fi l ardi lu mu ca teg min daabatin wal malaikatu wa hum laa yastakbiruna suratu naxli aya 49 waaye bu leen fa ne daaba yi fii rek lañ nekk déedéet bi ba yàlla di wax ne wa min ayatihi xalqu samawati wal ard wa ma basa fihima la wax di min daabatin da muy jëlum dellu asamaan ak suuf yi xam na ay daaba wa huwa ala jam'ihim if yashaa'u qadir suratu shura aya 29 waaye ñoom bi ñëwee ci asamaan si gis ne ndeke foofa kat ni àll bi amee ay rabi àll tilli yaak badoom yaak
gaynde yaag ñay yaag noonu la asamaan ci amee ay rab ñu fa dëkk ay daaba ñi foo ne ay ndeke lii ñun buñ demee tey ñu rey waa suuf de tey ñu indi leen xam-xam buñ xamutoon de ñu ne topp leen fële ba ñu ko alquran waxee léegi xëpp na téeméeri xat ci wallaahi yasjudu maa fi samaawaati maa fi l-ardi min daabatin waaye ba mu ñu wax ne wa min ayaati xalqu samaawaati wal ard wa maa basa fihima min daabatin kañ la woon ñu mujj wedem xam ne alquran kenn du moom bàyyiwul dara kon amul dara lu mu bàyyi moo tax xibaar yi le borom xam-xam yi américain yi ak waa allemand yi bañ ko fi indee foo ne wax nañ lu bees ñu ne topp leen fi de du ko yàlla waxee kenn xamul kañ la waaye tamit yàlla ngoog yaa maxsaral jinni wal insi bañ fi xéegalee tabaarakallaahu dem ba seeti jant bi ñëw foo ne wax nañ lu dem nañ ci bees bi dem nañ jant bi dem ci jant bi lu bees laak lu mel noonu la ñu ne alquran ba muy wax ne mën nañoo dem ci jant bi ak weer wi kenn xamut kañ la woon yaa maxsaral jinni wal insi in istata'tum an tanfusu min aqtaari samawati wal ardi fanfusu mais nag laa tanfusuna illa bi sultaanin fa bi alaa'i rabbikuma tukazibaan suratu rahman aya 33 moo tax kon lii lépp dafay dëggal rek alquran kon alquran ñoom tamit dañoo demoon ba trouvé ne asamaan am na ay buntu di suuf amee buntu ni la asamaan amee buntu ñi foo ne kat wax nañ lu bees mais asamaan kat comme dafa am ay buntu ñun xamuñ ko woon mais trouvé nañ ko ñu ne leen topp leen file bi yàlla di wax ne asamaan dafa am ay buntu kañ la woon walaw fatahnaa alayhim baaban min as-samaa'i fa zallu fiihi ya'rujuuna kañ la woon la qaalu innama sukkirat absaaruna bal nahnu qawmun mashuruuna kañ la woon seeti ko suratul hijri aya 14 ba aya 15 boo demee da nga ko ci fekk waaye tamit amul lenn luy science di trouver ba jàpp ne trouver na ko rek bu wéree rek dëppoo ak alquran waaye lum trouver bu wérut boo ko seetee ci alquran doo ko ca fekk waaye bu wéree rek boo ko seetee ci alquran ala kulli haal fokk maanaam nga fekk ko ca alquran bàyyiwul dara naka noonu yéeg jëm ci asamaan wali ma jaa alquran bi la fi yaxruju alquran yéeg lay wax ñu ne lu tax appliqué wut maanaam baatab yasudu waaye maanaam yaxruju lay wax muy tudd malaaka yi dafa am sew bu keneen de dem nañ nag ba science trouvé diggante xuruj ak suud xam ne duñ benn kon la alquran li wax dafa ne walaw fatahna alayhim baaban min as-samaa'i fa zallu fiihi yaxrujuuna waaye waxut fa zallu fiihi yasuduuna xool loolu waxaat tamit ne ya'lamu maa yaliju fil ardi wa maa yaxruju minhaa wa maa yanzilu mina as-samaa'i wa maa yaxruju waaye waxut wa maa yas'udu fiihaa wa huwa rahiimul ghafuur suratu Saba aya 2 waxaat tamit ne huwa allazii xalaqa as-samaawaati wal arda fii 6 ayyaamin summa stawaa alal arshi ya'lamu maa yaliju fil ardi wa maa yaxruju minhaa wa maa yanzilu mina as-samaa'i wa maa yaxruju fiihaa wa huwa ma'akum aynamaa kuntum wallaahu bimaa ta'maluuna basiir Hadiid aya 4 ak ba muy wax ne saala saa'ilun bi azaabin waaqi'a lil kaafiri laysa lahu daafi' mina llaahi fil ma'aariji waxul masaa'id fil ma'aariji ta'rujul malaa'ikatu wa tas'udu waxul tas'udu de mais ta'rujul malaa'ikatu war ruuhu ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana suratul Ma'aarij seeti ko ca aaya 1 ba ca 4 foofu loolu la appliqué loolu lépp di tegtale xereñ ak yàlla gi ak màggam gi ak kartanam gi moo tax docteur Sahlul Najar mi ngi def benn test ci mbiram uruj ak mbiram suud gis ñaari baat yi bu ñu bokkee fii waaye gis na ne ndeke seen maanaa yi nekkuñu benn li uruj attan suud attanu ko uruj moo gën a yaatu moo gën a sakkan baatab
shu'ub waaye tamit asamaan day wax asamaan maanaam kaddu am na kaddu bu ko defee mu ne hal tadri maa huwa qawlu sama ndax xam nga lan mooy waxi asamaan wa min ay shay'in yakunu hadha al qawlu ak wax ji fan la nekk ci moom wa bi ay lugatin huwa ci ban lang lay waxee wa hal ashara al quran ila qawli sama ndax al quran wax na dara ci wax gi asamaan di wax ñi dem nag ba science trouvé ne asamaan am na kàddu day wax day wax comme yow nit ki ni ngay waxee ba mu ko trouvé foo ne wax na dara ñu ne ko toppal fi de ba ñu yàllay wax kàddu asamaan kenn xamul kañ la qaala rabbi ya'lamu al-qawla fi as-samaa'i wal ardi wa huwa as-sami'u al-basir seeti ko suratul anbiya yi aya 4 kon alquran leeral na nekk ak wax ci asamaan ak ci suuf ak wax ci suuf luñ xam la waaye wax ci asamaan nag foofu ndigal la foofa nag ndigal la ci ndigal lay waxee rek yàlla nag ku mu wax loo rek nga wax antaqana Allahu la fi antaqa kulla shay'in bu ko defee nag wax ja jeex tàkk waaye tamit yéeg jëm ci kaw asamaan ak ma alladi yaxdusu liman yas'adu fi sama ku yéeg ci asamaan lan moo ko ci mën a dal ndax alquran waxoon na yéeg gi ñu ne kay ñu ne science de trouvé na ne maanaam yéeg gi moom xam na docteur Salahuddin al maghribi dam ko waxee hadihi sahira alquraniya mu ne ko xay bi alquran waxee yéeg yàgg na di fa man yuridullahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islami wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harijan ka annama yas'adu fi samaa'i kazalika ja'ala Allahu rijsa alladhina la yu'minuna kon loolu yàlla waxoon na ko bu yàgg ka annama yas'adu fi samaa'i la waxoon danañ nga seeti docteur Awsaa'iyu lam ca wax tabarakallahu ne kayfa yastati'u man ja'ala Allah sadrahu dayiqan an yakuna musliman ku yàlla xatal dundum naka lay mën a nekk ab julit manta ne Abu Jaafar Jarir mu wax ne haza mathalu darbihillah li qalbi haza al kafir lii mooy melaw saddak yàlla ci xolab kéeféer te tataqat boo xam ne nekk na ci ba wëlis gëm yàlla di mën a jotewu jëm ca moom kon lépp lu science trouvé rek alquran tabarakallahu waxoon na ko bu yàgg waaye leem ak asamaan si ni ñuy leemee basan loolu alquran tudd na ko te science jàpp na ne asamaan matière bi ko yàlla liggéeyee dafa mel ni basan mën nañ koo leem fekk alquran waxoon na ko bu yàgg yawma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kutubi kama badana awwala xalqin nu'iduhu wa'dan alayna inna kunna fa'ilina anbiya yi aya 104 boo demee da nga ko ci fekk kon amul dara lu yàlla bàyyi waaye tamit di yàlla ne asamaan si bis dana jot mu mel ni lu ñu mokkal wulli ko yawma takunu samaawu kal muhli loolu xaqiqatul ilmiya lil muhli fi dunya ak lu mufassiruna wax ci muhlul axira ndax dana wuteeg muhlu dunya alquran wax na ko yawma takunu samaawu kal muhli maari aya 8 ibnu kathir ak keneen ku dul moom wax na ko ka dardiri yi zeyti boo demee ci muxtasar ibnu kathir da nga ko ci fekk moom noonu la ko firee su ko defee tamit nag lii yëpp ay miracle la yu yàlla waxoon bu yàgg ci ak bindam ci mbindeefam yi yii ma tuddal la ko ci ay daxaba yu nekk ci asamaan si ak kàddu asamaan ci ak wax ak asamaan si ni mu gën di yàkkalikoo way naa la Muusa ona jooja ak li ca aju science demoon ba turuye ko foo ne andi na xam-xam bu bees
ñu ne ko toppal file lii ngay wax du waxi tus bi ko alquran waxee léegi kenn xamul kañ la woon xam naa boo ma toppee suba nag ma wax la tamit miracle yi yàlla dëxëñ tabaarakallaahu ci jant yi ak weer wi wala ne jant bi du benn jant rek de benn la ñuy wax na ma nga sa ñeenteelu asamaan waaye fekk yàlla ko bëri jant la weer wi du benn yoon yëpp ay jant ak i ay weer ñoo xam buñ jàngee alquran wallahi danañ xam ne loolu science trouvé ne jant yi duñ benn weer wi du benn yooyu yëpp fekk na bi ko alquran waxi léegi kenn xamut kañ la woon waaye yooyu yëpp suba ci waxtu wi lay doon boo ma toppee insha allah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. da nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube